كلمة ما خالقت سكين لكن ما فاضت يا كنت وهي لا إله إلا الله كلمة مخلوقة شكي لكن ما فاضت يا كل تقي وهي لا إله إلا الله من حالها فقوله كفاه يجم بنيم ذاتي يا رسالة الورى يا كل وسيلة جوجل نودم وفد صالحين مفج بباجو زيا شيخنا جوجل نودم وفد صالحين مفج بباجو مغلي شيخنا والامر مختفي في lépp moo ngi fi gëmal yàlla saxal fit bokko ci ba sikki saka sikki bokko ci ba gëmee yàlla man ak yow ñoo ngi ci billaay ba wéde ma waat dox ba ci raam mel ni jéggi si raam billaay sa aajo ngay waat talibe ndigal leeraay noonu si raam maamam la buur bi yàlla may bu leen iñaane saadul abi sharif alhamdu ci li nga nu may ko li nga nu wan ko ndeke di bam du indal muraad faj suñuy aajo jógal nu dem jaar saadu labi tarbiyu tegam jana sa ci nabi jógal nu magali rek ziyaare rek sa mbégte fa nekk may ram duma des ñu dem ba nim saate yaare saadal wara yaay sunu wasila jógal nu dem foofu de saalihiina mu faj bépp aajo ziyaar Cheikhna jógal nu dem foofu de saalihiina mu faj bépp aajo magali Cheikhna mooy gox yi ma du ruy ay dara ëpp xol yi desu dox bi ila la si kar ba aras bi yëpp du yàlla ni kontaan ni loolu ma ñu digal ay dara daf ma ñu rijal bilaay wallaay ni daf ma ñu rijal ni daal di ba dëgg ne jàmm yàlla topp ndigal tere bàyyi ba dégg mu xadam maami Cheikhina wa imamina wa wasilatina ila rabbina ñu dem ba nim zaate yaare saadal wara yaay sunu wasila jógal nu dem foofu de saalihiina mu faj bépp aajo ziyaar Cheikhna jógal nu dem foofu de saalihiina mu faj bépp aajo magali Cheikhna سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام خمر الهداية وكوكب العناية رباني يا واو سيدنا محمد نبي على كل لنا من مخدم كيرجع مدينة